frère nga ci pap alenia nga illustré wu lolou depuis bañ ko tejé ak tay sénégal set bari nay waxtan yo xamné amna ko ak yow danaka sax ñu and ak yow accompagner la ñu accompagner ñu en termes d'information ci combat pour sa libération tay lan moy sa réaction gannaaw bañ ko libéré wa suma réaction bu jëk nak moy wax dëgg yalla sante yalla bu baax jeylani sante sénégalais yi nga xamantene ño nek ci biir réew mi ak ci bitim réew mi nga xamantene biñu jappé pap alenia ndar kep ko depuis le 6 novembre ba suñu jonne yalla tay ñom ñëpp ño manifester li nga xamantene mom modi sen solidarité envers pap alenia ñu sante len bu baax nak gëreem len remercier len sen taxaway bu rafet mais di wax nek nak wax dëgg yalla man lima gëmone depuis l'incarcération de Pape Alenia jusque maintenant moy nek gis nga liberté ken duko négocier dañ koy arracher lolu motax nak yobou won ñu ñu am taxaway bi ñu am ngir xex parce que nak au-delà de tout il faut que ñu comprendre que ni ñun liñ doon combattre c'est au-delà de la personne de Pape Alenia c'était un combat pour l'injustice c'était un combat bu nga xamantene liko lalon moy dañu jël ben doomu adama bo xamantene dafa nek ci réew mi am lu mu liggéey ci réew mi ay nit manko am yéene toroxal ko ci kanamu réew mi ñun ñu fipp taxaw ne loolu du fi amé loolu mo ñu yobbon ci ñu xex xex bi nga xamantene xex nañ ko ba tay ji mu amaat li nga xamantene mom modi liberté provisoire bu and ak contrôle judiciaire ñuy wax ne nak liberté provisoire and ak contrôle judiciaire taxu ñoo jog pap alenia liggéeyam moy taskatu xibaar la ta taskatu xibaar boko baye nak ne ko do wax do bind lolou moy dang ko bëgg faagaagal ci benen anam moy motax may wax ne li nga xamantene mom moy di xex biñu sumbu ci baye negeendiku biñu baye pap alenia day continuer waxon na lañ ko biñ ko jikee baye neena len dañ ko baye waye xex bi day dogo tambalé xex bi nak day wëy parce que ñun wax dëgg yalla gisunu lutax ñu wara jar jëpp jël pap alenia ngalap ko pour nako doto fi waxe sa xalat doto fi bindé ci réew mi ta mu nek taskatu xibaar yow momu jeylani xam nga ne taskatu xibaar nga taskatu xibaar boko xagne wax ak bind moy nako genn nga ko ci li liggéey bi nga xamantene mom la yalla dogal ci kaw alors gannaaw libération bi nak certainement c'est la satisfaction c'est la joie dans une certaine mesure mais wax nga ni le combat continue organisation yi engagé un combat bi pour sa libération en tout cas ñu doon œuvrer pour que mu genn ci kasso bi genn na ci jamono delu waton nañ ko mais tay lan lañ mëna xaar ci mom pap alenia bien que préciser nga né ligueyam tas xabar la mais au-delà de ça luñ mëna xaar ci mom ndax contrôle judiciaire mo laxatu ci libération bi lan lañ mëna xaar ci mom waaw jeylani xam nga nak fim toll ni bu len faté né pap alenia biñ ko jëlé dugulat ko ci kasso dafa nekkon ci xifal xifal bobu moko jëlé rebeus yobbu ko ci fi nga xamantene modi hôpital principal xifal bobu nak amna njexital bu metté metti ci yaramam donc la première des choses bi nga xamantene pap alenia moy préoccupation moy mu saytu yaramam faju bu wër ndax nak lo ci mëna dégg aussi moy wërgu yaram moy base lepp donc wërgu yaram mom man je pense que goudi ñu toll pap alenia len lu muy tal lu ci ñëk moy wërgu yaramam lay nekk saytu ko ba jotat santem jotat li nga xamantene modi wërgu yaramam lenen lu muy continuer diko wëyel mu do ko wëyel waye pap alenia nak bala ñuy jéxal dañuy préciser ay mbir parce que amna ay taskatu xibaar yu bari yo xamantene jeylani buñu sañon tay pap alenia dem bammel amna ay taskatu xibaar yu bari yo xamantene barki dembo ndjay ci sen plateau bobu la khadim sambu tok ñepp diko deglu mune dafa am ño xamantene ay taskatu xibaar len ñu xam len ñu bari lol mom mu xam len confirmer ne biñu jappé pap alenia dañu duggu seeni neek teju di xecc ta amna ño ci bari ño xamantene ci ñom buñu sañon pap alenia dotul genn ci kasso bi ma tontu won ko fofu ci sen plateau ne ko pap alenia biko yalla di sakku taggul khadim sambu taggul ñoo ñi nga xamantene ñoo nekkon ay journaliste yo xamantene dañ doon fecc parce que japp nañ pap alenia mo lay won ne yalla suñu borom fa muy defare yaq eggu fa yalla suñu borom fa muy defare yaq eggu fa nit ñi nak mën nañu am seen ay yene ak seen ay mibet jëmele ko ci nit mais yalla suñu borom moy sotal pap alenia deful wala mu wax lo xamantene amna benn journaliste bu yewoo ci réew mi bu ko wara mëna yéene kasso wala nga yéene ko bamel il faut que jeylani dans cette corporation là
nit ñi ñu gëna foot seen xol sénégal en général ñu gëna foot seen xol ñu gëna foot seen xol gëna rafetal seen digënté ak nit ñi loolu mo am solo aujourd'hui moi je pense que pape alignan amna ñu bari ñu doon xaar ni pape alignan dootul delu wat ñabotam ñu bari loolu mo nekkon seen yéene mais yalla sotolu ko effectivement tay genn na ci jamm wax nga ko wergu yaramam c'est la base c'est la priorité il faut qu'on s'en charge waye certainement la joie très évidemment mu ngi ci bir njabot gi tay nan lañu accueillir sa libération bien que sa santé est vraiment c'est vraiment détériorée c'est vrai que man nak wax deug yalla duma wax joie parce que ko xamantene jeylani dañu la japp nga nek ci fièvre buñ la genné man munuma wax joie mais damay wax né sante yalla bi nga xamé né genn na ci loxo yim nékkone parce que ñi loxo yim nékkone buñu leen sétanone ak mom fiñu jëm ak mom moy fagaagal ko yalla suñu borom nak d'accordul yalla suñu borom nanguwul ndax nak nit ki mën nga yor justice mën nga am doolé mën nga am juge ak magistrat mën nga am police ak gendarmerie am sa ay yéene jëmele ko ci nit ñi mais buñuy faté né yalla suñu borom mo yor dogal yi jeyani luma la yene tay ji mu antu wala mu ñak antu yalla suñu borom mo ci and motax muy antu donc il faut qu'on revienne un peu vraiment ci ay sur les fondamentaux ñu yeenante jamm c'est pas parce que pape alignan dafa doon limu doon ci rew mi ngay taskatu xibar muy taskatu xibar yalla def ko lim ko def tek ko fim ko tek dugal ko ci xalu nit ñi nga ne ki dootu fi dundé wala ki dootu fi baxlé wala fu mu mëna jaar na fa jaar pour yakal ko il faut que nit ñi ñu foot sen xol yi ñu yénenté jamm ci réew mi ana politiciens yi nga xamantene ñom ñep ñoo dajalo won manko biñu tejé pape alé lu neñu yak ko ko nek ci plateau yi matin midi soir jeyani est-ce que tu te rends compte que depuis le 6 novembre ba fi may wax ak yow tay ni sujet principal bu ñuy waxtané ci plateau de télévision yi ak radio yi ak télé ak journaux yi c'est pape alé ñan politiciens bu ci bëgg sax fess wala nga bëgg neex Macky Sall faaw nga genn door ci kaw pape alé ñan à la limite c'est honteux à la limite c'est honteux il y a d'autres préoccupations yo xamantene ñing ci réew mi nañu wax ci tali yu xat yi nga xamantene nit ñi ñing ci dé nañu wax ci jafé jafé askan wi lolu moy priorité fagaagal ben nit priorité pap alé ñaan nak lama len waxon la len waxat yalla bam koy sak tagoul Macky Sall tagoul ay collaborateurs Macky Sall tagoul ces petits politiciens véreux tagoul ken yalla dako sak ci ciobarem def ko lim ko def mu doon limu doon ci rew mi ku bëgg noppal dang koy nangu c'est aussi simple que ça d'accord alors Tierno yangi depuis l'étranger certainement di nga échanger des paroles avec ce frère waye ci un message public bokay transmettre mon ce frère gannaaw épreuve yi mu dundu lan lay doon nga mën ko partager avec les sénégalais à l'endroit de votre frère Pape Alignan lima koy wax lu gatt la moy ñun personnellement amul dara dara lu ñuy réccu ci liko dal diko remet diko gëna ñaax ne ko gëna taxaw parce que nak jeylani mo wax la ben affaire pap alé épreuve bi ni mu ko dundé ba yex ci fi mu yex ci tay ñun amuñu lulul fierté ci mom amul lulul fierté ci taxawayam benen bi ci tagu moy bari na ño xamantene ci épreuve bi ci la xam fan lañu toll ci pap alé ña ci bëgg ak bëgg ak fonk kon taxaway bi nga xamantene askanu sénégal ak askanu sénégal bi nek dans la diaspora ak ñi dul sénégalais taxaway biñu yaakar ci mom am ko ngir ko mu taxawal réew mi continuer lolu lañ koy wax nako na ci gëna xar tank tubayam bu ko yalla maye wër ak wërlé na continuer ci dynamique bi mu nekkon parce que mom momatul bopam réew me ko soxla réew me ko mom dafa am cër bo xamantene cër bu am solo la bo xamantene réew mi dañ ko am ci mom am yaakar yu for yu dajalo jëm ci mom ngir mu bokku ci ñi nga xamantene dañuy taxawal réew mi parce que nak réew mi dafa raflé état de droit réew mi dafa raflé justice réew mi dafa raflé démocratie réew mi dafa raflé bonne gouvernance te mom nit ñi dañoo teunk ay yaakar jëmele ci mom ci walu bobu c'est ça donc nak liñ koy ñaan moy bu ko yalla maye bopam ba mu dalu ci wat ci njabotam am wërgu yaram am tan na continuer ci dynamique bi mu nek parce que nak lu ne jaar na fi téwul mu taxaw fi mu taxaw nguru ablaye wad ñoo ëppoon doole fuuf nguru Macky Sall
luñu jëm niñ ko pour fagaagal ko yalla suñu borom diko sutural Macky Sall nak na xamne nguur gudul nguuru yalla rek modul jeex nguur ko gis ci aduna da fay jeex te nak ci nguuram gi def na ci ay ñaawteef ak ay metit yu bare jëmele ko ci ay sénégalais ni mom te bisengi ñew donatu ken dotu ko tojeul ay motard dotu ñuko dar mu nek un simple citoyen ci rewmi na fexé bobu yeggé ci moment bobu na continuer di mëna xolanté ak sénégalais ci biir yi peut parce que ya une vie après le pouvoir avoir bo wesso nek président amna benen dundin ñata président de la république fi gis ñata président paré nek lenen di continuer di wéel sen dundu mais amna ay métier ak ay ñaawteef yo xamantene boko téggé ci ay deru gor togn len ba aduna do xamné dang leena togn ëlëg ci sibir mënoto am ak ñom jamm ci réew mi lolu moy dëgg c'est ça kon ñu jaajeufal la bu baax Thierno Nyo waaw jeylani nak bala may tej ma sante la bu baax gërem la ci sa taxaway bu rafet ak Sénégal set ni ñu andé ak ñun ci li nga xamantene mo xewon parce que nak bari na ño xamantene yor nañ ay support de communication nek ci réew mi don chargé pap aligna pour ne saxal ko waye nak ci benen wall amna ñeneen ño xamantene taxaway nañ taxaway bu rafet ngir def de telle sorte que aduna yeb xamne dañuy jinn pap aligna diko tek ci deram ay togn la ak jaay doole les journalistes couchés yi nga xamantene ñom dañoo teud wané né ñom dañoo am ñëk dañ leen jënd ñu don chargé pap aligna ñi ngi leen wax né pap aligna dina continuer di dundu bu nexé yalla suñu borom ci katanam ak mbaxam dina continuer di don journaliste bi len di déranger ci réew mi te duñ ci man dara yow nak ma sante le gëreum la bu baax ci sa taxaway bu rafet sante ñepp ñi nga xamantene ñom ngay liggéeyandol ci Sénégal set jërëjëf Thierno Nyo.